jirengen jeuf euma sen borom dof du wer modulo fajna ko pajum dof modu fajna dof noné le col observateur xey bindé ci xëtamu ñëk biliyéné kay bi journal bi néna ñu ñëwon ci turbine ye dembu ci stade Léopold Sédar Senghor ñu ci bari gisunu lu xew dañu jek jek rek gis ponkal mu daanu kep ci suuf ndekété bobu euma sené kaw modulo moko dor mu wacc ken xamul lu xew Mamadou Diallo ancien directeur technique national de boxe di léral ci l'observateur ban xéetu kaw le euma sen def dembu Mohamed Ali Ndiaye ancien boxeur né wa l'observateur euma sen fausse garde gi mu démé ci combat bi moko ray ba mu dé l'observateur nañu budul won ak Pierre Malick Ngom mi don arbitrer combat bi kon ken waxatu ko légui arbitre bi mo gis euma sen kaw mu daw di peur ñi ko ubbi gemiñ gi génné lamagn wi ndax da don bañ mu won nako courpagne bi modulo feug euma sen dembu mu kaw kepp journal bu ci nek ak ni nga ko tudde journal bu nek ak ni mu ko tudde sud quotidien kaw royal le ko tudde anki dina kay nañu kaw impérial la tribune nañu ak lo ci mën di dégg dal moy modulo mom toroxal na euma sen jël bu ñaawte rusul la ko daan euma sen mu ko jël bob bi rour ci souf photo bobé mo nek ci xet mu ñuk sour soa yene kay bi tek ci bindal ko euma yewul bo yene kay bi tek ci bindal ko euma yewul bok sour soa nañu euma sen moy roi des arènes gi gëna gatt ak ay ndombal tank roi des arènes gi at kessé la def ci mom dembul ko modulo dor mu wacc mu jël ndombal tank roi des arènes gi yobbo direct info nañu modulo légui moy roi des arènes lu ko tejé nañu way dembu bi combat bi jéxé xaru fa ñukoy takal ndombal tank roi des arènes modulo dor na euma sen mu kepp nek fa di xëm ak ximiliku mu baye ko fay xëm ak ximiliku dem yonam le ko tejé nañu ci xëtamu ñëk la couronne à l'eau manam euma sen donatul roi des arènes ndombal tank li légui ma nga ci tank modu xarañ lo la sene kay nañu bourba daanu na le roi euma à terre vox populi nañu courpagne bi modulo dor euma sen dembu mu daanu yalla bax ne kon mënul na jur lenen arbitre ba moko ci génné mo daw xitiliko ne budul won lolo kon euma sen bar sax la yéwo téré wulit ba combat ba jéxé dañu ko rawalé hôpital les éco nañu gulé ci euma sen mbeur don roi des arènes at kessé mu ñak ndombal tank la mbay geey tigre da fas ba won ni ci journal bi euma sen da fa ragalon modulo ba mo upp yene kay bi nañu waye triple s domi double s mudi balla gay deux mi ngi yeglu ne ba combat ba jéxé da fa bind ci instagram am ne lo len xalat ci 3-0 jilat liñu mom manam beure wat ak modulo dan ko 3ème fois jilat ndombal tank roi des arènes gi ñu jëlé won ci mom Mamadou Diallo di boxeur ni ci l'observateur euma sen ak coup bi mu jël dembu ba mo tax ko kaw lu mu gatt gatt warna tok ñetti wéré yalla ngir nupulu ko Ousmane Tanor jeng mi nupulu gañu nopi wuy ci ay mbiram yeural xet mu ñëk ci du quotidien professeur Moussa Diaw dib jangale kat geustu kat ci walu science politique ci université Gaston Berce bu ndar mo fay wax ni mu gisé ndonol Ousmane Tanor jeng néna suñu moy tuul narna juru ay jalt jalt yu mak ci walu politique ci la sénégal Barthélemy Diaz ñew yok ci xarmi karaw ndax néna Macky Sall mi am lu mu wax tay tollona ay jamono mudi jamono ji mu fi bëggona jëlé sénat bi tass sénat ci yoy la jamono mom Macky Sall bu ko Ousmane Tanor jeng daan wo téléphone du ko jël Barthélemy Diaz ne amna bëss ma and ak l'homme des affaires bi di Arona Dia demal ko ci Macky Sall Ousmane Sonko ma nga won ci Abdoulaye Wade xibar ba ngi ci la tribune Ousmane Sonko mo demone Seydi Abdoulaye Wade waye ñom ñaar modi Wade ak Sonko danaka Macky Sall lañu toge won ci seen waxtaan wa yene kay bi nañu waxtaan ñu jëme ci programme bi ñu fasiyene tek ngir bañ kenn laal calendrier électoral bi wax nañu ci wa keur Macky Sall ak ni seen loxo ne lejj ci gestion ressources naturelles yi ci réew mi wax nañu ci dialogue politique bi nga xamne ñom ñaar modi Abdoulaye Wade di Ousmane Sonko dañu japp ne amul bop amul gen ñu genn ci lolé ta wax ci mbiri waji di khadim ba borom Locafrique l'observateur nenañu mi ngi ci ciowlu reuy bayam Amadou Ba borom Carrefour automobile moko yobbu ci yoon ndax neena khadim ba da ko njublang faux et usage de faux en écriture privée de commerce lolé la koy topé mom khadim ba borom Locafrique l'observateur nenañu doyen des us def nako sous contrôle judiciaire ba nopi nango passeportum teyé kan moy protéger waji di bay 6 ba ken duko lal laaj la bu sampé ci journal les echo mom Ibrahima Niass 6 ñu gën ko xam ci bay 6 nenañu ab marabu milliardaire la 2001 ba légui mi ngi amé bor bu tollu ci 78 millions bu mu nangou ta fay société Gritnet Computer bu Yahya Diouf moko joxone ay matériel informatique yu tollu ci 78 millions bay 6 munu ta fexé ba fay bor bi yon atté nako fi dan ko fi fayul barki dembit yon atté wat nako mom bay 6 ba danat ko justice néna na bay 6 fay 78 millions yi mu amel société bi dolli ci yenen fukki millions ngir domas ak intérêt lepp lepp wara don 88 millions